waaw. ne ko yéen bi lan la kii dafa ëmbal bañ ko. di xool ëmbal lu bañ ko de doom yi légal la yor. bitim réew la nekk bëgg a def regroupement familial pour indi soxnaam ak ay doomam. ci bitim réew. léegi nag xam nga am na dëkk yu bëri xaw ma ndax la bokk mais en tout cas États-Unis ak ay Londres yii nii soo bëggee def regroupement familial da ngay def test ADN. parce que daal di jumtuwaay. mais waa ji bi mu waxee soxna si ne ko dañoo war def test ADN xale yi pour ñu ñëw. te la ko di dégg ndaw si. da doon sëy ak moom. sëy ba ñu am ñaari doom bu góor ak bu jigéen. xale yi ne fii. xale yi am ñii am. xam nga yow bi ngay wax man maa ngi ci crime bi. déggoo ma de. xam nga mu ne dafa bëgg a indi waa kër. waaw. day def test ADN. waaw xool ndax doom yii mu war a indi moo leen jur. waaw mooy li yoonu États-Unis teg. waaw léegi fam nga xam ne ñoom ñaar doon sëy moom wóotu ko. ndaw sa lànk na. est-ce que du téléphone bee fay. boobu léegi ndaw sa lànk na. téléphone bee fay boobu ba léegi ndaw sa ñaan na baat. ndaw sa tëpp na. pour l'instant nag. nga ba buum gi. pour l'instant yi nga xam ne mooy identité bi yeeg fi mu fu ndaw si ci famille bu rëy la bokk dañ koo dindi. pour jéem wax ak moom. ak femme bi. waaw pour mu accepter mais. mun mais leen deful dara forcer waxul dara te ADN nga dem sa yoon. ndaw si ñaan ba test ADN. lànk na. test ADN nga ñaan ba. test la ci ginnaaw test. oui mais du test kese. ñu ne yow expliqué wax ma. ma ne. waa ji dafa nekk Amérique. waaw. bëgg regroupement familial. waaw. maam jël soxnaam ak ay doomam indi Amérique. ñaar. léegi Amérique moom règlement ba fa ne. waaw. moo ni balaa kenn di dugg. dinañu xool ba xam yow mi leen bëgg a dugal. te am kayit yaay seen baay. waaw. mu woo soxna si nga xam ni ñoom ñaari sëy soxna si ne fii. waaw. nga xam ne moom lay sëyal ba am ak moom ñaari doom. waaw moom la woo. waaw. ne ko règlement Amérique bi ñu ne. pour ngeen dugg fi yéen il faut que ma xool ndax doom yi man maay seen baay. nga ne soxna si wuyootu. téléphone bee fay ma loolu laa jàpp. di ñaan baat. waaw xalaas bi jeex na. téléphone bee fay boobu ba léegi dina tàkkaat. dafa am loo xam ne dafay xew parce que dama am noonu jabar xam bi moo jur sama taaw bu góor ak sama doom bu jigéen léegi nag xale yi dama leen waroon na defal regroupement familial pour que ñu mën a ñëw aux États-Unis ba booy am jotoon nañu am carte d'identité ba ma wax ak femme bi ni ko léegi booy dama bëgg ñu ñëw mais dafa am loo xam ne dañ ko war a def Sénégal muy IDN boo xam ni dañuy xool est-ce que maa leen jur mais si kaw bu wax boobu mu indi problème ba tey nii amatuma contact ak xale yi pour que mën a jël seen dossier pour dugal ko si regroupement familial bi pour ëllëg ñu mën a am ay kii léegi nag man loolu moo tëj sama bopp aussi dafa mel ni xëy na xale bu jigéen bi dama ko jurul moo tax ndaw si nanguwul pour que ma am ay dossier pour mën ko introduire boole ko sama regroupement familial pour mën a am kii dama ragal ni xëy na dama jurul ku jigéen ki parce que femme bi ëmb na ku jigéen ki ba accouché ko ma koy doog a yeeg mu nekkoon nga di problème ak sama famille donc femme bi nag saytuñu ñu ngi jël appartement quelque part mais xam nga lu si bari liñ koy suturaal mais tëj na sama bopp aussi ma bëggoon aussi nit yi nga xam ne ñoo ngi si immigration bi bàyyi fa ay jabar aussi su yàlla defee ñuy ñibbisi nañu xool seeni doom defal leen ay ADN pour xool est-ce que vraiment xale yi ñoo leen jur wala déet parce que ñu bari ñoo ngi si àll bi di ngénte ay doom yoo xam ne juruñu leen quoi donc loolu aussi bëggoon naa ñu bàyyi si xel su fekkee ni mën na nekk loo xam ne dinañ si yee nit ñi ñu bàyyi si xel daal parce que man loolu mooy sama problème te posé na ma problème te loolu lay dund actuellement nan laa ko war a résoudre loolu lay laaj mais loolu moom mooy traumatisé actuellement su fekkee sa ex jabar nanguwul sa doom def IDN parce que y a un problème donc nit ñi war nañ leen si sensibiliser. xam nga fii loolu règlement bi la si la bokk nit ki mënoo ko indi sans autant ñu xam ne yaa ko jur moo tax ñu exiger IDN parce que bu njëkk nit day indi doomam sans mu jur ko bu la bokk mu indi koo xam ne doomu sëram doomu feeram ni moo ko jur moo tax gars yi ñu dem ba découvrir ni comme daf si am ay maguy moo tax il faut ñu xam ne yaa ko jur il faut IDN bi rek booy bu nekk 300,000 la donc moom dafa am benn litige boo xam ne moo ko xam moo tax nanguwul pour que loolu am donc femme bi nag ñu ngi noonu daal man damay moytu wax si lu bari mais dama souffrir amuma sens jabar boo xam ne jabar bu baax la xam nga da ngay gis nit mu ni la yow laa bëgg nga sonn si moom loo am nga bokk ak moom
fekk ni mi ngi dund beneen dund donc am na benn instant ma ko jëm sax takkat parce que ndax doom yi mu ne ma moom pareetul pour sëy et tout ça même si regroupement familial bi dama ko si bëggoon boole waale pour que si dimbale pour di assister xale mais loolu yëpp mu bañ ko c'est parce que am na loo xam ne mi ngi si te man vraiment affaire yi jaaxal na ma jaaxal boo xam ne daal maa ngi koy dund quoi sincèrement. xalaat naan dañu mujj si rek toog di jaamu yàlla rek xaar yàlla dal bañ a lijjanti loo xam ni di gësoog yooyu. waaw mais non xam nga aussi Aba comme ñun ci diine dañ ne par exemple jigéen bu amee doom même fekkente ne keneen loo ko amal fekk ci sëy loo ko amee yow bu ko yaa moom doom ci loolu la ñuy wax ne moom la charia wax. ak ku ko mën a jur. waaw ndax ci sëy bi sëy yow la ko amee. dina mais autant nag est-ce que jar na waa ji muy insister. ci ADN bi kii bu ñu fondoon na yeewi doomu jàmbur ji. waaw non yeewi na ko. na koy non yeewi mooy pourquoi mu bañ a def test bi. daw si lay wax. waaw mais non. na ko yeewi mais peut-être elle a ses raisons. elle a ses raisons parce que luy daw ko moom xar bi nga bay bu bi. ADN nga daw bu demande de divorce. mais femme bi tamit mën na nekk ci position bu positive de. ci naka. dafa bu dee daan nopp borom këram. te bu bëggul jël benn risque. pour di ñàkk sëyam tamit mën na éviter test ADN. kon am na lu mu def lu mën a def sëy bi non non pas am na lu mu def ak yooyu. mais nit ñi donc la xalaatee nit test bi mën na juum. dans tous les deux cas positif ci ñaari cas yëpp bi ngay waxee nii. que moom mu femme bi sëyam tas na mu négatif sëyam tas na bu ñu defoon test bi ñëw ne waa ji jurul. mais passe ordinateur mën na juum de planté. même bu ko juree sax test ADN ordinateur planté. test ADN à 99,99% du juum. yaawul machine. non man maa la wax lii. mën naa juum de. dama la ADN à 99,99% du juum man maa la wax lii. mën ngaa def sa deret mu rek de góor. kii lu ci mënti am sëy bi test ak ñaaka test si moom ndax déjà dem na ba def la doute ci bopp waaj. sëy bi tas na. non sëy bi tas na. loolu lay wax ci. maintenant nag léegi nag. waaw dootul amati benn confiance. est-ce que waaj dafay continuer ay doom. est-ce que day am doute ni moo jur xale yi yëpp ay problème nag ki fi doon yóbbu ay doom nangu kooku ndaw si nangu woon na mu def test ADN mais bu ñu defee test bi taaw bi katu toog juru ko loolu yàlloon na fii katu toog waaj juru ko effectivement. yan la ñu yàlla sutura. mu di taaw bi mais jurul deuxième doom bi. doy na waar de. am na loo xamante ni bind nañ ko fi sañ ma ko ci antenne bi. ñu ne buñ defoon sama xel laa koy waxee. ñu ne buñ defoon man xam nga loolu sañ di wax man sañ naa ko wax ndax li nga lii yëpp leer naa ko. ñu ne réew mi sëy yu bari boo defoon test ADN tas na. naar de taal. ñu ne réew mi maanaam bu doon 100% sëy la buñ defoon test ADN 15% sax mën naa bañ a des 15%. sëy te jàpp ci yàlla rek. yaakaar naa ko nag. bañ a lijjanti dara bañ a parce que tamit ñun ko ñu tamit bu ñu defoon ay test ADN suñu sëy yi du faraan de. mbaa bu doy waar. moo fi ñu jàpp ci xale yu jigéen ñi taxawu leen nii ak nangam même bu dee buñ ci nekkee ñoom ñun ñu nekk ci. ñun ci xel mooy gën a abordable ñun que ñoom. waaye ci diine. yëpp benn de ñun suñu test abordable sëy bi du fanaan. en tout cas man moom ku ma ne woon test abordable moom. mais dafa fanaan moom. xam nga lu tax. non day moom fanaan sage homme moom boo ko bëggee gis maa ngi nii comme sage femme ci hôpital sage homme. Aba. reste sage tranquille gérer mariage. Aba. wii ko am Amérique amul Europe. wii ko la. Aba en tout cas na waaj waxtaan ak xelam ndaw si tam na delloo si xelam. yéen en parlant de regroupement familial. bu ñu ñëwoon test ADN ci góor ñi passe partout. Aba bàyyi ñu regroupement familial yi. en parlant de regroupement familial dafa am benn.